seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka yaa muhinu wa bika nastainu alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bahda subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta alalimul hakim waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida anta allazi allamta luqmaana likam faliyahab bil mustafa xayra siham mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey jël ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di nuyu mbooleem kalifa diine yi ci Sénégal yépp bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal tawféex ak taysir mbokk yi ñu desuwaan ak yéen seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi muy dëgg gu bàyyikoo ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wassalaam tey nag ñu fas yéene jëfandikoo incha allah rabbi waxtaane jenn jëmm fàttaliku jenn jëmm muy kan muy Sëriñ Tuubaa xadallahu loo maxtaaraloo tawaañ da sikra zalina tansiru rahma saa bu ñuy waxtaanee nitu yàlla yërmande yàlla day wàcc rawate nag ñuy waxtaane ku mel ne Sëriñ Tuubaa te man araaxa wàlli yan faka annama axyaa képp ku waxtaane kenn ci wàlliwu yàlla yi rek dafa mel ni da nga koo dekkalaat ma ñëw ci kaw suuf doxa ko wax mbokk yi xam ngeen ne tey jii la ñaari fan ci safar incha allahu rabbi bu ñu nee 18 safar nag ñëpp day daal seen xel day dem ci Sëriñ Tuubaa ndax xarati yooma sab samin azar li xidmati muxtaari fii saxri safar ci la génnoon këram tukki woon jëm Mbàkke Baari génne Mbàkke Baari jëm fas yéene jàkkaarloog nasaraan bi incha allahu rabbi ñu fas yéene waxtaane loolu taarixal ko laal tuuti ci cosaanu màggal gi doog a dugg ci waxtaan wi waaye balaa boobu dañuy jox sunu jàngkatu xasida ngeen biin ko lool ci écran yi sunu jataay yépp moom lañ koy àndal muy Serigne Mourtala Kane dañ koy bàyyi mu yëkkati xasida rek incha allah ñu tàbbi ci waxtaan wi kon Serigne Mourtala bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ilayka tuktabu nasuha wa jalla sharif ila fasina bismillahi rahmaani rahim safar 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 salaatu baaxin karimin xaadalil karama ala nabiyin rasulin sabquhu lima salaatu baaxin karimin xaadalil karama ala nabiyin rasulin sabquhu lima faaza allazi abadal mawla bi xidmati man faaxal wara alana baynal wara alama رسولنا أحمد المختار فضله باخ كريم به لي خلد الكرما صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير مبعوث أبانا بقرآن فلا مسوي الأسناد بالمنتخى بدا عليه سلام من سقى كل زمان رضا مدخل الجنات يبقي لصعب من موت به ما ساني مستثماني سفى حياتي من لخيري صعبا بمن خلاني والمنالي وهبا فزت بما يسعدني تفسيرا وبي يسر مالكي بصيرا راد لي الباقي داي خاسدين إلى سواي ولخيري راسدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون wasalaamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin barakallahu fiika Sëriñ Mourtala Kane ñu ngi sant bu baax a baax ci ànd ak yow jataay bi kon mbokk yi bu ko defee dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek fas yéene waxtaane sëriñ bi sëriñ bi li nga xam ne moom la woote muy màggal mu woote kaay leen sant le ma yàlla ndax ku ne xam ne jàng na ci alquran la in sakkartum la azidannakum sant yàlla daf koo digal jaam bi waaye sant yàlla niñ koy defee mu mel ni am na ñoo xam ne xaw nañ cee jaawale lool ci nit ñuy sant yàlla ndax sant yàlla nekkul ne da nga koy wax ci aw làmmiñ waaye li la yàlla defal ni nga koy sante mooy jëfe ndigali yàlla yi bàyyi tere mi noonu la ñuy sante suñu borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne jii
yàlla dogal na natt bii di wàcc ci kawam muy bis bi nga xam ne moom la war a jàkkaarloo ak nasaraan si te daan ko ñaan boroomam subhanahu wa taala ndax sëriñ bi daana wax naan dem ci géej gi mooy nekk li nga xam ne mooy fajuk aajoom waaye mooy faj aajo ñi nga xamante ni mu ñoo aju ci moom sababu xaybatiya an allah arada an anaala min uja wa an akoona saafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi sëriñ Tuubaa nee sama tukki bii may tukki ci géej gi sunu borom dana ma ci yëkkatil samay maqaama waaye sunu borom dana ma defal ma ci ràmm sama xeet waaye sunu borom dana ma defal may liggéeyalante bi alayhi salaatu wasalaam fii ci dawme ke bis bi nga xamante ni ji sëriñ bi woote na màggal ndax xam ngeen ni ngeen bàyyi xel ne màggal sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam bis bii sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a màggalal boppam doo ko dem ci géej gi bis bi nga xam ne dajale na mag ñi woo sëriñ Balla Faali Jeng ba mu ñëw mu yëkkati juróom benn téeméer dërëmi ngurdu moom sëriñ Tuubaa jox ko sëriñ Balla Faali Jeng ne ko damaa bëgg nga wutal ma café ak suukar sëriñ Balla Faali Jeng dem wutal sëriñ Tuubaa café ak suukar bi mu ko ndee sëriñ Tuubaa yëkkatiwaat juróom benn téeméer dërëmi ngurdu jox ko ne ko wutal ma ak ndawal ginnaaw bi am ku ñëw jox sëriñ bi ab gàtt ba sëriñ bi ne nañ ko wecceekul am xaaf ñu ko xamul mooy am xar bi ñu ko wecc koo ba andi ko sëriñ bi daal di jël gàtt bi daal di koy defar saam ko ay saam daal di koy séddale daal ne leen lépp lu ma doon ñaan sama borom subhanahu wa taala di ci bis bi la ma ko suñu borom maye daal ne bis bi nag damaa bëggee bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la yàlla li commencé ganaar ba ci giléem kon sant yàlla gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote muy màggal gi sëriñ bi daa màggal bis bi doo ko dem ci géej gi doo ko tukki ci géej gi bis bi nga xamante ni ji nag soobu na ndax nee na bi ma demagul ci géej gi di waaj tukki bi booba damaa mel ni koo xam ne dama rabboon samay sàq ba mu rafet lool mbooloo mépp ñëw toog wër sàq mi kenn ku nekk naan sàq yi kat buñ ko tijjee danañ lekk ba suur fekk na sàq yooyu dara nekku ca sëriñ Tuubaa nee na ba ma demagul ci géej gi mbooloo mi noonu lañ ñëwoon ci man yaakaar maa ne su ma tijji woon dara du nekk ci sàq yi nga xam ne kon mënu ma woon a bañ a dem ci géej gi su ma demul woon ci géej gi danaan nasaraan te kon faw danañu dem niiraani kon faw mu ñaan boromam yoonu géej gi bi nga xamante ne ji nag def na xalwatu laaj boromam xool li nga xamante ni ji moo nekk nattu yi ñaan xool jëf yi gaa yi yàlla yi fi jaar yépp waaye bi mu xoolee dafa gis na jëfi saxaaba yi ñoo ci féete kaw ñi nga xam ne dañoo demoon Badar xare ji seen jëf moo ci féete kaw Sëriñ Tuubaa nag daan ne man jëfi saxaaba yooyu de man moom laa soxla bi ma ko ñaanee sunu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko loolu moom fàdd na la ko daan maye mooy tuur deret te xam nga ne xare jeex na ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa ne dëngañ di dem boroomam xamal na ko nag lii de dañ koy jaay Sëriñ Tuubaa laajte ndax sañ na maa xam njëg gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne ko waaw mën ngaa xam njëg gi waaye day dinaa la xamal leen ni lii day say moroom jaaroon nañ fi laaj ko ñu jox leen ko mënuñu koo yeggale fa lañ jaare yàqu te yow Sëriñ Tuubaa yonent bi ne ko man sama waayi bopp nga joo xam ne bëgguma la dal ñooñee dal la waaye da ñetti weer daal moo la teree doon xutbu samaan diir bu gàtt nga doon xutbu samaan Sëriñ Tuubaa ne ko loolu lépp am na solo waaye nag da bëgg naa lu ëpp loolu keroog bi ko yonent bi di limal lu ñu koy limal natt yi junniy nattoog lu topp bokk na ci doo lekk ba suur doo naan ba màndi doo dox di gestu doo dox di téen asamaan dinañ la booleeg say noon lu gën a mett dinañ la ko def boo nee lu ma la mayoon dinaa ko nangu boo nee fu ngeen ma jëmee lu ma la mayoon dinaa ko nangu ilaa axiri yi natt yi bari lool Sëriñ Tuubaa taxaw ne ko attan naa ko ñan leen ba ko keroog bi nga xamante ni jii moom Sëriñ Tuubaa yaru na yan bi yàlla def ci diggante nasaraan yi ak naar yi ak mbañeel ak doomi ceddo yi fi nekkoon ak mbañeel ci seen diggante def seen xol ñu xëy bëgg a bañ Sëriñ Tuubaa bañ goo xam ne maara détail yi nga xam ne kon booba bëgguñu ko leen gën ndax booba ay doomi soxnaa ngi fi woon ay kilifaa ngi fi woon nasaraan sàng waaye bëgguñu ko leen gën Sëriñ Tuubaa nag ñëw xotti yoon woo xam ne jaaxaloon na ñëpp keroog bi nga xamante ni ji woote na loolu mu di ak murit woote ngir fas yéenee ràmmu jaam ñi nga xam ne féete nañ ci kawam mbooloo mi xëlëf di ñëw ñii di jébbulu ñii di siyaare ñii di jàng xasaayit ñu leen di dóor di leen xas di leen saaga di leen dàq ñuy delluwaat ci seeni kër bu ñu dikkee sëriñ bi ne leen na ngeen xam ne man maay donuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen ñii yéenee donuk saxaaba yi
yéenay doonuk saxaaba yi Muhammad yi lépp lu gën a metti lépp lu gën a ñaaw def nañ leen ko te mosuñoo dellu ginnaaw mosuñoo weddi suñu borom. daanañ jël ab saxaaba sóob ko ci cin muy bax ba jeex te mosuta weddi yàlla. daanañ jël ab saxaaba taal ab sébb muy tàkk ñu dugal ko ci biir muy tàkk ba jeex te mosuta weddi yàlla. daanañ jël ab saxaaba jël ab si teg ko ci boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal te mosuta weddi yàlla. saxaaba yi Muhammad yooyu nag ñooy seen baay ci diine su ko defee mbooloo mi daal di takkuwaat laxasaat seen ndigg daal di àndaat toppaat ci ginnaaw sëriñ bi. keroog bi nga xamante ni ji yàlla dogal na nag mu dugg xalwatu sunu borom xamal ko ne nag yoonu géej gi taxaw na yàlla wattu ko aar ko ci saayir ak ci baatin yonent bi alayhi salaatu salaam wattu ko aar ko ci saayir ak ci baatin keroog la wax ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi laali woon walaahu lawoo ijaaban maanihan min ad-darar su ma loo xaala insi laa tax soo xaral ñu ne ko yonent bi nag ne ko yàlla wattu na la yonent bi alayhi salaatu salaam wattu na la waaye nag doxal bu ragal benn lool insi laa tax soo darar doxal bu ragal benn lool keroog bi nga xamante ni ji ajjuma ji nga xam ne bu xëyee ci samedi bi la war a dem fekk na ma ngay taalif xasida googu ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakil xasida googu sëriñ bi ma ngi ci commencé ci amittu man yaxsimuni mu ne darar min kulli seytaan wa jinnin wa basar subhanahu rabban hafisan ahtami bi hifsihi minal bala wa nixami keroog lay wax ne sunu borom day musal na ma sunu borom sant naa yàlla mi nga xam ne moo musal ci lor boo xam ne day jóge ci jinne wala day jóge ci mbindeef wala day jóge ci bépp seytaane suñu borom moo musal ci bépp balaa keroog bi nga xamante ni ji nasaraan saa ngi bindanteeg moom ay leetar bu ñu bind yónnee sëriñ bi bind leetar yónnee leen ba ca leetar ba ca mujj sëriñ bi dafa bind ca leetar ba daan ne bind ko jox ko maam Cerno Ibra Faati ne ko boo demee nga xamal leen ne fii awaay amu fi jàmm rek fi am keroog ba maam Cerno Ibra Faati yóbboo leetar bi leetar bi mu jëmee Ndar laata moo yegg fekk na kilifa tubaab bi yabal na ñi nekkoon Louga ba ñëw commencé jël si sëriñ bi waaye booba sëriñ bi julli na fajar ba pare ba boot ay loxoom di xaar maam Cerno Ibra Faati keroog bi maam Cerno ñëwee bi mu ne jëyi sëriñ Tubaa leetar bi ko sëriñ Tubaa jëlee daf ko ne Cerno Ibra Faati mu ne ko naam mu ne ko dara mutumaa wax dinaa la xamal ne xorondom ya doon dox sa dëggul tànk li maa ngi jàkkaarloog moom Cerno Ibra Faati mu ne ko naam mu ne ko yére tilim na lool laaj na ndox mu bari ak saab bu bari waaye jigéelal ma fas yi ma dem liggéey su ma ñëwee ngeen jariñu keroog la ko maam Cerno Ibra Faati jigéelal fas yi sëriñ Tubaa daal di war teg tànkam ci déggalu fas yi daal di war daal di woo keroog la woo sëriñ Mudu Mustafa ak maam Cerno Ibra Faati ak sëriñ Fall ne leen dénk naa yàlla ak seen baay Cerno li gën a yéeme ci génn sëriñ Tubaa soxna Fat Ja nee na sëriñ Tubaa keroog bi mu tegee tànkam ci déggalu fas yi soxna Fat Ja nee na sëriñ Tubaa dafa leen tàllal leen seeni loxo ma ñaanal leen maa ngi tukki dem te dikk mbokk yi kuy tukki danga naan defal leen ma ñaan ma dem te ñëw waaye sëriñ bi keroog bi mu jógee di dem dafa wax ne leen tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen ma dem liggéey su ma dikkee ngeen jariñu nga xam ne keroog bi mu leen dénkee yàlla ak seen baay Cerno bi sëriñ bi laxasee génn fas yéenee jàkkaarloo jeeg nasaraan bi keroog sëriñ Tuubaa bi mu demee bay jub tundu jeewal nga xam ne mooy attaque bi mu njëkk a def digganteem ak nasaraan bi sëriñ Tuubaa neen bi ma séenee nasaraan yi yu ñëw fas yi ñu war ak seen kanu yu ñu yor dafa mel ni dugub ji focc baykat yi dañu xam dugub ji focc ndax seen fital yooyu ñu yor bari lool sëriñ Tuubaa neen bi ma nee rénk ñoog ñoom tundu jeewal nee na tiituma rafuma deltuma ginnaaw ca la ma sama borom xamal ne bu la neexee mën ngaa dëpp ndax li nga doon wuti am nga ko waaye diggante boobu sëriñ ma Bañi Njaay nett li na fa benn kéemtaan gu doy waar goo xam ne am na ci diggante bi sëriñ ma Bañi Njaay neen bi ñu dikkee ba tundu jeewal sëriñ bi dafa bëgg a jàpp amuñu ndox ñoom ñu bëgg a naan bëgg nañoo naan amuñ lu ñu naan nee na ñu toog ba yàgg ñu seen benn waay bi yoon ab baak di dox di ñëw baagum ndox ñu koy liyaar bi ñëwee ñu koy làkk bu nekk làkk nañ ko déggu li ñuy wax bi ñu ñëwee daal li mu def mooy dañ ko dékkal satal ak sëriñ bi mu duy ko ba mu fees sëriñ ma Bañi Njaay ñoom daal di naan sëriñ bi daal di jàpp ndax sëriñ bi daawul julli mukk waxtu jàppalu ko jàpp mu yees ndaw la daal di dem ñaari li mu dox bariwul kenn gisatu ko ñu xam ne kon karaama la ci karaamay sëriñ bi keroog bi ñu yeggee jeewal sëriñ baa ngi dajeeg ñoom keroog lay wax naan wa baxda mala xullasiina xaraju li daarihim wa fi sudóori xaraju zaaro mahan naxwal wasir muslihina wenda waxtal xasi sàlloo xaas yi mu ne keroog ba ma dajeeg gaay ya nga xamante ni ji seen dënn yi ay xat-xat moo ci nekk ak i tartar ñu jëm si sama kër ngir jël si ma dajeeg ñoom tudd jeewal keroog lay wax naa wa baxda ma laqaahu zalikal wasir wa xawlahu l jays wa fihi man yasul nee na ci biir mbooloo moomee am na genn kilifa gu fa nekk ku ni wax Omar Ñaan ko amoon wàccuwaay ca dig-digal boobee la kilifay tubaab bi ni gisee Omar Ñaan mu ñëw dugg ci mbooloo mi dañoo am mbégte lool jàpp ne Omar daa ñëw ngir jàppale leen ndek Omar moom dafa ñëw ngir siyaare si Serigne Touba keroog Serigne Touba bi mu nekkee jeewal tubaab bi dafa bëggoon a ñëw ànd ak Serigne bi rek ci nu mu gaawee daal di dem fas yéene yóbbu Serigne bi waaye bi ñu doxee wut si Serigne bi
sëriñ bi dafa wëlbati kanamam jàng juróom fukki bisimilahi rahmaani rahim tàngoroom tàggoon sedd keroog jeewal la ñu fanaan booba sëriñ bi léppoon ci si kanam moo di inna waliyallahu la si nasalal kitaaba huwa yatawalla salihina nga xam ne mooy xasida gi mu tënki ayazza minillahu anda jeewali iblisa isna day taxo bi yaawali nga xam ne ayazza tey li muy firi mooy nga xam ne mooy boo dee nga ne iblis boo dee yàlla tawali xal Sëriñ Tuubaa ma ngay naaguloo iblis naa ko boo dee yàlla na nga tawi xal li ma bëgg a def man Sëriñ Tuubaa kenn mënu ma ko tere def keroog bi nga xamante ni ji nekk nañu tundu jeewal bi ñu fa jógee la fa sëriñ bi jógee jëm kokki sëriñ bi mi ngi war ci aw mol loo xam ne molu gaaw wuñ tudde xaw na allah di fas woo xam ne day jiitu fasi borom ndar jiitu gu ñu borom ndar yónni jiitu gu méttee léeg-léeg am ko daw ba dab ko ne ko sëriñ bi te ngaa def ndànk te yërëm sa bopp te yërëm ñu sonn nañu de Sëriñ Tuubaa ne ko gees ne ko ana ko kilifaam yónni lu muy yeexantalu bañ ko raw ñu am kersa daal di daw dab si ko keroog sëriñ bi booba mi ngi wayantoo bayiti sëriñ Muhammad Busiri yooyu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxawm usdur fi ajami taajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askari ina talxawm wa fi asami Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sëriñ boo doon dox boo doon daje gaynde sax doo tiit doo raf nee na mbooloo mi bari na lool maa ngi nekk ci seen biir waaye maa ngi mel ni ànduma ak kenn keroog ba ñu fa jógee la ñu jaar kokki bi ñu jógee kokki ginnaaw gee la ñu fa jógee bi ñu fa jógee sëriñ bi nee na mi ngi wis ay ndox yu sew niir yaa ngi daw sëriñ baa ngi leen di jiitu mi ngi wayantoo loolu ñu leen wax biñu dee ba nga xamante jub nañ Louga nag am na kenn koo xamante ni ji ci biir mbooloo mi dafa ñëw ba dab sëriñ bi ne ko Sëriñ Tuubaa ngànnaayul de jigéen nañu noonu ba de soo amee loo mën a yor nga yor ko de sëriñ bi ne ko yàlla day fàddiwul yàlla moom fu ñu nekk rek yàllaa ngi teew ànd ak ñun bi ñu demee ba àgg Louga ci suba gi foofu la sëriñ bi nekk ka nga xam ne waxoon na ko loolu dikk ne ko sëriñ bi la ma la waxoon ca yoon wa ngir laabiire la ak la nga ma tontu dafa laal sama xol ak la nga ma tontu dafa laal sama xol sëriñ bi ne ko dama lay xamal ne yàlla subhaanahu wa taala bu dogalee nasaraan si bëgg maa lor kenn mënta tee ñu lor ma waaye yàlla bu dogalee nasaraan si duñ ma lor kenn mën a tax ñu lor ma wa in yamsaska allah bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadi li fadli nga xam ne sëriñ bi daf koo commencé leeral mbiram ndax yonente bi alayhi salatu wasalam da waxoon ne attawakkulu haali wal iktisaabi sunnati fa man dafa an haali fala an sunnati wàkkiirlu mooy sama mbir faggu mooy sama sunna képp koo xam ne nag mënoo sonn ci di dund ci sama mbir bu lott mukk ci doon sama sunna nga xam ne kon noonu la ñu yeggee Louga kon su ko defee dañuy bàyyi sëriñ Mourtala rek mu yëkkatiwaat ay bayit ci xaside gi incha allah rabbi ñu kon ne waxtaan wi bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima fastajaba lahum rabbuhum wa la tuwajjih sayyid min akbar wala farila min kharik bi hadhihi salatu wa bi hadhihi al-abyat farid bi jahil mustafa an ummati يا مخرجا حدك من خمتي فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرجا حدك من خمتي اكتب صلاة وسلاما لنبي في الآل والصحب سوي التجنب سلم بجاهي وجاهي معها أمته يا واحدا لخمها تبدلا على سبيل الإيمان بفرج يا واهب الأمان جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمر رب العالمين اكتب صباحا لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين بالله والرحمن والرحيم أبو لمن يحبون كما يمرب لوجهك الكريم وجه فرجا بلا سل من يديمون رجا هب سبيل الإيمان والإسلام خير بسارات بلا ملام ما تضر عبدك الخديم يا خير من يجود بتكريم ما تضر عبدك الخديم يا خير من يجود بتكريم ربات سعيه إليك يا سكور بكرم وملة وبسكور بحق وجهك الكريم أبله إجابة يا من موت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بخريب ومجيب سميا حبل الذين آمنوا وأسلموا فراخ بالنجل الذين سلموا مسليا مسلما على الرسول
في اسمه يا من أباني بسول الله بحق وجه الله تعالى الكريم سلم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وتقبل هذه الأبيات هذه الصلاة وهذه الأبيات من خائلها بقدر عظمة ذلك ومن كل من دعا بهما بخول عسل يقبضه فيه كل من لم يتضرح بهما في الهال والمال بلا آفة ولا كدر ولا خرور ولا استدراج من يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. keroog bi nga xamante ni ji ñëw na moom sëriñ bi ci la lancé défi bi mu lancé moo di dañoo fekkoon naar yi di ñu wooye përooñ nasaraan bi di ñu wooye gourmet waaye sëriñ bi mu ñëwee li mu xamle mooy yàlla moom sukkandikuwul ci nit ku weex wala nit ku ñuul fa laysa yujibu zawaadul jismi safaatul fata wa suwal fahmi fa laysa yujibu du waral sawaadul jismi ñuurug yaram safaatul fata desi di cam sa wu suwal fahmi ak ñaawuk dégg ndax booba dañoo classé woon ne nit ku ñuul moom tekkiwul dara tubaab bi ne nit ku ñuul tekkiwul dara suñ tubaab daal di wax ne nit ku ñuul ak nit ku weex ñoo am ci sunu borom subhanahu wa taala ndax inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy gën a ragal yàlla waaye inna laa alimul xabir yàlla moo xam ne nëbbu moo tax Sëriñ Tuubaa jàngale na ci lu mel noonu lu baree bari keroog bi nga xamante ni ji nag jóge nañu ñi ngi Louga yegg nañu Louga wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi nga xam ne kon bi ñu jógee Louga foofu la sëriñ bi jëlee train nag sëriñ bi mi takkusaan la jullee mi ngi ko jullee ci gaar bi foofu la jëlee train jëm Ndar keroog nga xamante ne ji bi sëriñ bi duggee ci train gi mi ngi sàbbaal boroomam subhaana min fil barri wal bahri maha ajran jawaaru kullan jamaha subhaana man li jaada bi safina bi xidmatil muxtaar li saadil madina mu ne tudd naa sell yàlla mi nga xam ne mooy dawal ay gaalam ci jéeri waaye mooy dawal ay gaalam ci géej tudd naa selluk yàlla mi nga xam ne moo ma def ci biir gaal gii may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina subhaana man yuliju fi nahaari allayla wal israara fil ijaali tudd naa selluk yàlla mi nga xam ne mooy dugal guddi ci bëccëg waaye mooy dugal ci biir li nëbbu moo koy dugal ci biir li feeñ keroog la sëriñ bi dugg ci train gi ñu jëm Ndar bi ñuy àgg Ndar njëkk timis bi ndee ñi ngi ko dalal ci ak kër bi nga xamante ni ji war naa dem ba jaxasoog kilifa yi nga xam ne ñoo ko woowoon Sëriñ Tuubaa nee na bi mu nee ci barab bi nga xam ne doon na jàkkaarloog ñoom bi ma àggee Sëriñ Tuubaa nee na bu xoolee ndijooram du gis menn mbokk bu xoolee càmmooñam du gis menn mbokk fu mu mën da xool du gis kenn nasaraan si dong lay gis nga xam ne keroog bi nga xamante ni jàkkaarloo moom lan lañ ko doon taxal moom sëriñ bi dañ na ko yow Cheikh Ahmadou Bamba yow daal dangaa ànd ak Samba Lawbe di xeex ak état français ngir taxawal état islamique waaye bu ñu waxee ak moom sëriñ bi ne leen bu ngeen ma andilee kan moo wax ji dinaa leen wax ndax dëgg la wala du dëgg waaye sëriñ bi bu leen waxee loolu bu ñu waxee mu tontu leen sëriñ bi day daal di delluwaat ci ay téeréem di bind rek sëgg di bind du leen faale bu ñuy wax ak moom du leen wuyu bi loolu naqaree am kenn ci mbooloo mi daan di leen kii daal na ma yàlla baal dafa mel ni koo xam ne faale wuñu bu ñuy wax ak moom du ñu faale lenn daal moo mën a am nan leen ko rey ñu ne bu ñu ko rayee daal adduna bi rayantee fi am de kenn ki ne ki ci des daan kon nañ leen ko sànq génn ko ñu ne buñ ko sànkee mu solo yi bokkam moo gën ñu ne nañ ko téye fii ci Ndar ñu ne déedéet buñ ko téyee fii ci Ndar tamit taalibe yi dañoo bari xëlëf ji day ñëw siyaar ji dañuy sonal ñu ne kon nañu dëppoo ci léegi ñu jéem koo sànki jéem koo génne réew mi rek isil ko léegi nag aaya ba tabdil woon ci yonente bi alayhi salaatu salaam day daal dikkaat sëriñ bi way si yamkuru bi ka lesina kafaroo yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayru maakiriina ñu ne benn ñu ne nañ leen ko téye fii ci Ndar ñu ne duñ ko fi téye nañ leen ko génne nañ leen ko sànq loolu la ñu waxoon yonente bi alayhi salaatu salaam aaya boobu nag daal di dellusiwaat nag ci Sëriñ Tuubaa alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamante ni ji nag tàmbali na xasida ak asmaa ahlu badri mi ngi ko tàmbaleen kokki waaye mi ngi ko yeggalee Ndar bi mu dikkee Ndar àggale na fa turi ñooñ Badar waaye taalif na fa ñaari muqaddimat fi salaat ala nabi taalif na ko foofu ci Ndar googu sëriñ bi nee na daj naa fa coono boo xam ne yarab suñu borom moo tax du ma ko nettali wa saalika tarbiyan ayun la si laa yemut maanaam tegginu sama diggante ak sama borom moo tax coono booba ma dar ci Ndar du ma ko wax nee na Ndar googu nag mbooleem kilifay Ndar yépp dikk nañ fa ci Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal intervention ngir ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam waaye képp ku dikk ci moom kilifa ak Ndar yi ak kilifay njàmbur yi wër foofu fépp ñëw nañ
def seen délégation ñëw di ñaan ngir ñu bàyyiwaat Sëriñ Tuubaa mu dellu ci ak njabootam waaye bu ñu dikkee Sëriñ Tuubaa wax ak moom rek ne ko damaa bëgg dañoo bëgg kat ñu bàyyi la nga dellu si sëriñ bi ne leen bàyyi leen maag sama boroom rek sama boroom moo leen gën a xam sama mbir te itam moo leen ëpp yërmande ci man su ko defee bi ñu xamee ne sëriñ bi kat li mu nekk daf cee dogu ñu bàyyi ko keroog bi nga xamante ni ji nekk na foofu ci Ndar foofu la taalife xasida gi ñuy wax asiru mahal abraari hina asiru wa zannal hida ani unaaka asiru muy xasida gu yéeme goo xamante ni ji bi ko sëriñ bi di way dafa woolu benn taalibe bu ñuy wax sëriñ Ahmadou Ndiaye Mabé bi mu ko wooloo ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga mokkal way wu njëkk wi ndax dama lay xamal ne dinaa dem dinaa dikk te li may wuti dinaa ko am te dinaa la fekkaat nga xam ne xoola garantie boobu mu jël rek Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé dinaa dem dinaa dikk te dinaa la fekkaat te li may wuti dinaa ko am xasida gi damaa bëgg nag na nga mokkal way wu njëkk wi Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé bi sëriñ bi tukkee ba am juróom-ñaari at mus nay nettali jataay bu mel noonu ak ni ko sëriñ bi doon dénkee xasida gi waaye kero day daf caa jooy yu méttee xasida ga nag fii la commencé sëriñ bi dafa wax ne asiru maa ngi dox mahal abraari ànd ak gaay yàlla yi hiina asiru ca waxtu wa may doxe wa zannata njort na alhida noon ya hunaaka ci sama dox asiru ku nu jàpp laa nee na man de maa ngi dox di tukki ànd ak gaay yàlla yi ànd ak mboolem ñi nga xamante ni ji ñooy nit ñu baax ñi ci biir dox boobu ma dox waaye day nasaraan bi ma àndal ñoom dañoo jàpp ne man Sëriñ Tuubaa kat ku nu jàpp laa kon nag mbir mi xam nga ne yéeme na ndax sëriñ bi daf leen a jàpp ne day tukki waaye ñoom dañoo jàpp ne kat dañoo jàpp sëriñ bi ngir di ko génne masiri mahal axyaari lillahi bi nabii wa maa lii li xayrillaahi aw du masiru nga xam ne kon moom dafa wax ne masiri maa ngi dox mahal axyaari ànd ak tànneefi yàlla yi lillaahi ñeel yàlla bi nabii ci barke bi yonente bi wa maa déet ma ñeel xaw du mukk masiru wenn xeetu dox li xayrillaahi ñeel yàlla nga xam ne moom amul benn jéego boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na danaa ko seqi di ko dox ak sama tànk lu dul ngir jëmale ko ci sunu borom subhanahu wa taala waaye yasiru bi al jësbu yasiru danaa dox biyaa dana ma yóbbu al jësbu fan la ma yóbbu ca ñoddig yàlla ga allasi ma nga xam ne xaada lii wommat na ma ilaa karimi jëma ci yàlla ma aja tedd maa la nga xam ne aroomu danaa ko sàkku yasiru lu yombale doon alay ci moom yàlla nee na sunu borom subhanahu wa taala day dafa yombal sama dox bi suñu borom moo may jës bu moo may ñoddi dox bi dama koy taxañ day gaaw ndax xam ngeen ne li tax ab doxinam wuteeg doxinu yeneen yoonu gaay yàlla yi mooy fi gaay yàlla yi daan jaar ay fukki at ay téeméeri at mbaa ñii di dund ba dee duñu yegg ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee ne yàlla daf maa taxañal yoonu gaay yàlla yi baax yi tawaytu tarixal xaw mi waxtamti daa'ihi wali qadal aajaati bi rawdi wal basti suñu borom taxañal na ma tawaytu taxañ naa tarixal xaw mi yooni gaay yàlla yi nga xam ne fi ñu daan jaar ngir temps bu gudd di fa jaar Sëriñ Tuubaa nee na man suñu borom daf maa defal ma cee jaar ci diir bu gàtt waaye sukóor yi sama cant bi aqlaam yi ak samay xalima bu nee baatam aqlaam majaas la foofu ndax jublu ci xalima gi waaye la muy bind ca xalima ga la jublu waxal bi ak sama xol wa jussati ak sama yaram li man ñeel yàlla ma nga xam ne kaana lii nekkal na ma bil juudi ci tab ga wóote moom yàlla sa kóoru ku doylu la yàlla ko sant la soxlaalu kenn len mu ne man damay sant yàlla bu baax man Sëriñ Tuubaa ci sant gi may sant yàlla cant googu dafa commencé ci sama biir xol di génn ba ci sama yaram waaye di rogalaat ba ci sama jëmm nga xam ne noonu lay sante suñu borom subhanahu wa taala kera la wax ne xaruuru wala xarran nazara bi kaydihi wa zanna sunoona xulóoru mu ne warkat bu mag ba de war na gaa yi nga xam ne dañu maa jàpp di ma génne te la ñu foog na ci laa nekk ak la ma nekk wuute na lool saytaane moo leen war waaye xusooli xalat wala ahlu annita farraxat li madihi lesi anhu madiyu xasiru Sëriñ Tuubaa nee na samay kër wéet na sama waa kër tasaaroo na te dara waralu ko du jeex ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ko tagg ak di ko liggéeyal moo tax ñu jàpp ma génn ma tasaari samay kër sama njaboot yépp tàqali ko waaye nag liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam moo tax ñu wax ma loolu nga xam ne kon li ñu ko doon wooye mooy moom ab jihaadkat la nga xam ne wa maqaalukum inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal maaymun sahidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li waj illaahi jàlla ujahidu ñu ne ko yow Sëriñ Tuubaa da ngay jihaad mu leen waaw damay jihaad kay waaye jihaad ji ngeen jàpp ne moom laa jihaad man Sëriñ Tuubaa ak jihaad ji ngeen xam ne jigéen di wax ci ay jaase gi paaka ak yooyu man Sëriñ Tuubaa jihaatuma loolu
inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muaminu sahiru xam-xam ak ragal yàlla ci laay jihaad waaye abdan di ab jaam xadiman di ab liggéeykat wal muaminu sahiru yàlla teewe na lépp te moom moo ko seede daan leen da ngeen ne damay jihaad kaay ma wax leen samay jaasi ji ma yor man Sëriñ Tuubaa di ko jihaate mooy lan sayfil lasi yafrutula man sallaso tawhido uho illaahi waahidu kon moom jihaatam moom dañoo jàpp ne ci ay jaasi la waaye sëriñ bi lii jihaatam mooy mooy ragal yàlla gu mat sëkk ak tawhid ju mat sëkk moom la Sëriñ Tuubaa di jihaate ci boroomam kon su ko defee ñu bàyyi si Murtada rek mu yëkkatiwaat ay quelques bayit insha allah rabbi wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sukur wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sukur kun ya waliyu ya khadiru ya nasir lil mu'minina innaka al hadi al basir أسحبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سمن أسحبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سمن أسحبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا سمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان حبستنا به وبالإسلام فلتعفز الكل عن الملام خدمت سيد البرايا مدى والأنبياء ورسل يا من أمدا خذ الصلاة وسلام أبدا لوم كما أحصيت من لم يهبدا إلى النبي خذ الصلاة وسلام والأنبياء ورسل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتخب ما يسر بلا نهاية وكلمة تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله المختارا نافع سل ولتسل في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل من أسليم واذكر قربيا نافع سل ولتسلم احترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة ذي الحرس نسيم السمري على النبي والآل وصحبه السمري صلاة ذي الحرس نسيم السمري على النبي والآل والأمد رد مكايد الهدى إلى الهدى يا من أباني بمخجل الهدى أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني السلامة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسب مؤمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنة واجعل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله واجعل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مرر محمد يقول كن يكوري يا من يكون من لم تكوري ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا سكور يقود لي كل فيكون عاجي منك بلا يقل ولا تاجي نفيت إبليس لغيره أبدا في سلسة وكل من لم يبدا وجه لمن خلا منه وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا. barakallahu fika sëriñ Murtada Kane kon mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax tey xam naa wàccee suñu kàddu foofu rek ci diggante sëriñ bi ak nasaraan bi nga xam ne ni ji jàpp ànd nañu ak moom ci tukki bi dem nañ ba Ndar waaye nasaraan si li ñu leen faral di wax rek ku nu musaana dajeel boom nañ la ndax histoire yi baree bari jàng nañ ko ci sunu maam yi nga xam ne daje woon nañu ak ñoom yor seen i kanoog seen i fital jàkkaarloo ak ñoom waaye nag bi nga xamante ni ji daje na ku mel ni sëriñ Tuubaa la axaaf dura xalqin ma dama fa wattu amri ila rabbi sama sëriñ Tuubaa ne leen man ragaluma mbindeef yàlla rek laay ragal léegi nag nga xamante ni ji moom xam nga alxuraan sax dafa laa digal tey boo dajeeg sam noonu jàpp ne tey boo roofoo ak moom dana la yàq sa alal alxuraan may na la yàlla wax na leen na nga négocier masla wa ibaadu rahmaanu yamsuuna alal ardi hawnan wa izaa xaatabahumul jaahiluuna xaaloo salaaman na ngeen négocier bu ngeen dajeeg seen i noonu ñu di ay saay-saay waaye nag keroog bi ñu dajeeg Serigne Touba négociation boobu ñu doon woo ñoom pour négocier ak moom Serigne bi nag loolu la dindi teg ko fee daal di yëkkati baatub dëgg teg ko waxul jaal haqq wa zahaqal baatil na ko yonent bi doon wootee noonu la ñëw doon ko wootee tegaat tànkam nag fa sunna su yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xaraawi la ahmad diine yi Muhammad alayhi salaatu salaam damaa bokk ci ñi nga xam ne mu jaddi di ko yeesal ñuy yeesalaat diine ji waaye nag bi loolu amee lu mu ñu woo
nasaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu insa arabi ubayinu loolu ci la ñu woo fóot sunna si yonent bi ba mu set weex tar jaral ko mu jaay bakkanam bàyyi ak njabootam lépp ngir taxaw gën gi mindeef waaye bi mu ñu woowee ba pare bañ ñëw ñun ci lan la ñu wax ilallahi bil qur'ani wa sunnati ladi adad nii saraftul kulla wal xalbu xaasiwu Sëriñ Tuubaa li mu woote leer na nañ yàlla ci la ñu woo ak yonent bi alquran sunna lu leer nañ la woote kon nag nañu teg foofu suñu baaraam beneen yoon incha allah danañ gën a yeggale ndar ya fa xew buñ fa jógee dem ndakaaru incha allah rabbi noonu lañ ko fas yéene toppe ba tukkib géej gi jeex ban dem te ñëw am nay mbokki taalibe bi ñu àndal ci plateau yi incha allah rabbi fu nu yam rek ku ci ñëw boo mënee continuer rek foo yam bu ñëwee sof fa rek continuer incha allah rabbi kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ak yéen abonné télé bi tey partagé tey seetaan émission yi képp koo xam ne bëgg nga tukkib géej gi ak jaar-jaar yi ci xew yépp bëggoo dara raw ci tegal foofu sa baaraam xaar ñuy dem te ñëw seen mbokkum daara Chidul Muxtaar Diagne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh